alors leneen lu bees ci actualité tey mooy kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina xaatim décret ngir jëlee ki nga xamante ne moom mooy professeur Cheikh Oumar Diagne ci poste bi mu ko joxoon di directeur des moyens généraux foofu ci président de la République ki ko remplacé nag mooy monsieur Papa Thione Dieng Papa Thione Dieng donc mooy ki nga xamante ne moom moo jël place su Cheikh Oumar Diagne foofu ci présidence de la République. alors mu nekk nag la conséquence directe des sorties yi nga xamante ne professeur Cheikh Oumar Diagne mu ngi ko doon def mu nekk ay sorties yoo xamante ni ñun duñu toog fii di naan li mu wax dëgg la wala du dëgg mais fi ñuy teg suñu analyse rek mooy dafa am foo xamante ne boo fa nekkee du lépp nga war a wax donc y a de ces sorties yoo xamante ne da nga ko war a éviter ne serait-ce que pour ne pas gêner en tout cas ki nga xamante ne moom mooy le président de la République wala son régime. am na benn liberté de ton boo xamante ne soo ko bëggee am waroo nangu ñu fal la benn ndombo tànk donc pour avoir en tout cas les coups de franche être libre de tout ce qu'on veut dire, on ne doit pas occuper certains postes au risque en tout cas de gêner le président de la République ou le Premier ministre ou son gouvernement. Donc actuellement comme jëlee nañ ko fa mu nekkoon, il a maintenant la liberté de dire ce qu'il pense, parcourir tous les plateaux bu ko neexee wax li nga xamante ne mooy xalaatam pourvu que du tomber en tout cas ci li nga xamante ne loi daf ko dàq. parce que réew mi nag démocratie d'accord mais am na ay secteurs donc très sensibles yoo xamante ne boo ci wax na nga xam bu baax li ngay wax lu ko mooy mun na fi indi loo xamante ne yow sa jëmu bopp sax donc dootoo nekkati ci jàmm. donc loolu nag wax dëgg yàlla du lu bett nit ñi que le président Diomaye jële ko fi nga xamante ne moom mooy présidence de la République parce que tout simplement dafa commencé woon quand même di indisposer li nga xamante ne moom mooy le régime du président Diomaye. donc moi je dis que en toute objectivité gis naa koo xamante ne dafa bind ne le limogeage du professeur Cheikh Oumar Diagne signifie la faiblesse de l'État. Moi je dis que c'est archi faux. donc faiblesse état ñu ngi ko doon gis ci jamono bi nga xamante ne nit ñaa ngi génn di manifester ay quelques-uns ñu doon génn di manifester naan professeur Oumar Diagne dañ ko dàq. non parce que l'action du gouvernement ne doit pas être guidée par soit un groupuscule wala ñoo xamante ne ils ont leurs intérêts en jeu déedéet li war kay mooy le chef de l'État en tout cas war a toog en toute tranquillité xool li nga xamante ne moom moo ko doy. bien entendu consulter certains de ses conseillers proches donc doon jël li nga xamante ne mooy décision mais warul en tout cas di céder ci benn pression ak nu mu mënti ñëwee. le président de la République doit rester droit dans ses bottes, ferme dans sa décision donc ba jël li nga xamante ne moom la wéet ci biroom jël ko muy décision door a xaatim li nga xamante ne mooy décret bi. en tout cas je ne pense pas du tout qu'il y ait eu faiblesse donc en tout cas du président Diomaye, du régime du président Diomaye en limogeant ki nga xamante ne professeur Cheikh Oumar Diagne, mais il fallait tout simplement que l'État laisse passer d'abord li nga xamante ne mooy la tempête toog à tête reposée doon a jël la décision bi nga xamante ne moom moo war.